حافظوا على سيام julit yi bokki taalibe yi amaat nañ mbégte ci toog ci jataay bii nga xam ne jataayub sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha la yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér mu yëkkatiwaat ndigal lu jëmaat ci mboolem yoonu murid wépp jaarale ko fam ko baaxoo jaarale mu di ki mu jox kàddoom mu di Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir ndigal loolu nag Cheikh Mouhamadul Bachir fas yéene yëkkati da ci ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ju mag ji ci sëriñ Afiya Buso jiite ko te ndigal loolu jaar ci jumaa yi ji jàll ci mboolem yeneen jumaa yi ak jàkk yépp waaye ngir bañ a guddal dañuy bàyyee kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moom la sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha jox kàddoom mu fas ko yéene yëkkati jëme ko ci mbooleem jullit yëpp ak taalibe yëpp ñu maa si déglu Cheikh Mouhamadul Bachir. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin bokk jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Cheikhul Khadim di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu ñëw fi ci ndigalam nag ginnaaw bu ma woolu waa daairatu Muqaddamatul Xidma ci njiital Serigne Afi Buso al imam bi ñu agsee itam Serigne bi yëkkati ay kàddu wax ndigal li nga xam ne bëgg na ko ci joxe na ko ci ndigal yi ci dëkk bi ci jàkka yi ñu war koo saytu war koo taxawu kon li nga xam ne santaane na ko ci ginnaaw bu mu ci joxee ndigal jottali leen ko sëriñ Afi Buso dana ci ñëw ak ñu ko ci war a àggaleel ngir leeral leen ni nga xam ne la ko sëriñ bi santaane ñuy ñaanal nag bu baax sëriñ bi mu yàgg fi te ànd ak wér ndax li ma ko wax léegi rek li ëpp solo ci li nga xam ne suñ borom defal na ko mooy ku gis jëmmam rek mu delloo la ci yàlla suñ borom ndax farlu ko ci jaamu yàlla ak jël léppam jox ko yàlla suñ borom te bokkaaliwu ci dara waaye jël léppam itam jox ko Sëriñ Tuubaa laxasaayu doonu taalibe ku mel noonu nag kon Sëriñ Tuubaa dafa fàggul ak njabootam ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal ku fi agsi rek mate ku sëkk moom mii nag yàlla dafa def ku fi mos a jaar rek mu laxasaayu doonu taalibe ba làq sa ngërëm ba tey muy Sëriñ Tuubaa bi mu doonee Sëriñ Tuubaa ba nag ni itam ku ne xam na ne lépp loo xam ne mi ngi koy santaane génnut ndigali Sëriñ Tuubaa yi muy kilifa gu bari yërmaande goo xam ne bu sañoon ñëpp ne ci jàmm bu sañoon fitna du am fenn moo tax itam loolu nga xam ne moom lay dund te di ko yëg ci diggam ak Sëriñ Tuubaa suñu borom faye ko ci biir xoli taalibe yi wa min saadati fata xaysu xasat allah yurduhu fu addu si rasat moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha waxuma taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ku ci ne jàpp nga ne sédd na la ci sa bopp loo xam ne mësu ko am ci kenn ku ci ne jàpp nga ne itam sédd na la ci boppam loo xam ne séddu ko kenn waaye ni mu ko defee ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi def ko ci bokk yi noonu la ko def ci mboolem jullit yi la Sëriñ Tuubaa wax ne fépp fu ngeen gisee ab jullit rek na ngeen ko def muy seen bokk Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu lay dund kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te ànd ak wér ndax yitteem jëpp wax naa ko léegi ñun ñii kenn ku ci ne yaa ngi jéem a góorgóorlu ci sellal sa digg ak Sëriñ Tuubaa loo man ci sa digg ak sa borom nga di ko def waaye moom nag da caa sax te boolewu ci dara boolewu Sëriñ Tuubaa dara amul benn bëgg-bëggu àdduna lenn loo xam ne man ngaa wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg na ko ci àdduna xamu ko du kër du
oto du dara léppam Sëriñ Tuubaa la ko jox kilifa gu mel noonu bu ko yàlla def war nga saa soo xëyee di xoolaat ci moom te roy ci moom te xam ne lim lay digal mooy doon la gën ci yow te Sëriñ Tuubaa kat bi mu sosee yoonu murit da koo tegal ay sart wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari bokk na ci lépp taalibe bi war a def mooy bu sëriñ bi diglee bul xool la gën a jub ci sam xel ndax boobaa topp gi ngay topp sëriñ bi doo xamante lu muy jëriñ ndax sëriñ bàkk bu soo waxtu ma di ko fàttali moo ko waxoon kon moom mii itam nag ndegam moo dox suñu digg sëriñ Tuubaa lu mu ñu digal rek dañ ko war a def wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi waatin alayhi fi ma xadaw sëriñ Tuubaa nee na taalibe bi balaa ak taalibe mu wér du dingaan mukk ab sëriñam doonte waxuma dinga ko ci bit waaye du ko dinga ci biir te cheikh sëriñ bii kan nag ku ne xam na ne lenn loo xam ne ak matadi la wala lu ko nit war a mën a sikke yàlla def ko ci moom kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lu tànd ak wér dëppook aaya rek wa ma kaana li muminin wala muminatin isa qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al xiyaratu min amrihim loolu suñ borom santaanoon ci suñ digg ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mii nag fi mu toog tey moo doonu Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon lépp lu ñuy wax rek nañu xam ne wa maa yantiqu anil hawaa ni ngeen ko xamee mooy fii àdduna toll lii nga xam ne ak wér-di la te suñ borom wàcc ko ci kaw suuf te mu waxoon ca la Sëriñ Tuubaa waxoon ca peste ba boo amee ci njëriñ mbindeefum yàlla suñ borom la mu fa wàcce waxtu ko suñ borom jeexale mu jóge fi waaye kon li ci suñ borom santaane ci àdduna ci lu ñu war a sàmmonte loolu sëriñ bi mi ngi koy fàttali looloo waral sax ngir nag bëgge gàttandu dogalu suñ borom moo tax sëriñ bi di santaane lii nga xam ne mi ngi koy santaane ci biir loolu itam nag ñu ngi ñaanal bu baax xew-xew bi nga xam ne amoon na fa nii ci jàkke jooju ba ay jàppante am fa ñu ngi masawu njaboot ga ndax ñoom ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa la dëkk bi ku fi ñëw ku ne dangaa gàddaay ngir yaakaar yërmande yàlla yaakaar xetti ko Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku fi sam xel indiwu saw xel indi la fi kon nag ñi fi ñëw ñëpp loolu leen fi indi kon nag képp koo xam ne lu mel noonu dal na la fi te muy doog a suñu borom loola ñu ngi koy ànd ak ñoom tey digal ñi nga xam ne itam ñoo yor loolu ñu gën a sàmmonteeg ak doomu aadama yi sàmmonteeg itam nii jëflanteeg nit ñi ndax nit dodul bant suñ borom daa wax ne wala xad karam naa bani aadama kon boo koy digal loo xam ne njariñam itam bokk na ci xikma ba nga fexe ba waxee ko noo xam ne dan la mën a dégg muy ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati hasana ndax loolu rek ko indi kon li ci des ma bàyyi ak suñu affaire bu so mu sànni ci kàddu bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya al mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki julli di setaan ba di dégg ñu nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital suñu nuyu ak suñu ziyaare ak suñu ndokkeel ak suñu wala aq cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullah wara di ko ci loxoy cheikh Mouhamadou Bachir yi ngir mu tegal ci loxoom di sant Yàlla bu baax di yeesal suñu jaayante ak Cheikhul Xadim di ñaan suñu borom saxal na ci ak taalibe ñu dund ci saatu ci yow sax ci ndigal bu faw sëñ bi dana woowoon nag ngir doon dolli ak cantam ak yeesalam ndigal ci taxawaay ci liggéey bii mu dénk muy jumaa ji muy rafetlu taxawaay nag di soññee itam nag ci ñu dolli taxawaay ni mu gën a mate nu fa sëriñ ko defee noonu yi nga xam noonu ko sëriñ bi sante di ñaan nag mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp ñu jàppaletu ci ba sëriñ bi bëggee ko noonu mu ko santaane nag aw melokaan la woo xam ni Cheikh Abdoulaye dana ko leeral léegi incha allah ni nga xam ne moom lañ bëgg ñu defee ko noonu ko dégg ku ne ñu ñaan nga jàppale nu ci ban amee ko noonu ndax nun kat incha allah danañ ko jéem nu ko suñu bi sante
di ñaan tam mbokk taalibe yëpp ñu jàppale ñu ci kon si Abdou Lahad mu dana wax li nga xam ne noonu lañ ko xalaate incha allah. wallaahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu santee yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yeesal sunu njëbbal ci Sëriñ Tuubaa ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp di tàmbalee nuyoo bi ak ziyaara bi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko teg ci loxol sunu kilifa gu baax gii toog ci sunu wet di Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér te yàggal fi mboolam njabootu Sëriñ Tuubaa gi may leen wér ñu eggale seen yéene ak seen pas-pas ci Sëriñ Tuubaa nañu ko bëgg te nu ànd ko ak ñoom gannaaw bu loolu jàllee ni nga xam ne noonu la ko sunu kilifa yu baax yi waxee léegi rek di Cheikh Mouhamadul Bachir ak Sëriñ Afiya Buso dañuy ñëw rek leeral ni nga xam ne noonu la sëriñ bi waxee ne noonu la bëgg ñu doxale ko mbir mi loola mooy sëriñ bi moom mosula tëj jenn jumaa mosula tëj lu jenn jàkk dafa waxoon ne kay nañu koy organisation boobee nag la wax ne nañ ci gën a taxawaat gën koo yokk gën cee jëme kanam te gën a bàyyi xel itam sunu diggante ak tawat ji nga xam ne moo am ca la ñu ci war ci wàllu moytu ci wàllu zahir la ca des nag di mbirum baatin ñu bàyyee ko ak Sëriñ Tuubaa loola nag mu wax ne ana nuñ koy defee mooy wax na ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci jumaa ji boo agsee ci buntu jumaa ji fekk nga fi ñu teg fi ndabul raxasu ndab loolee sëriñ bi nee na bala ngaa dugg ci biir jumaa ji na nga raxasu ba mu set ba set wecc boo duggee itam am na leneen luñ lay jox looy diw ci sa loxo ngir moytandiku moom itam muy sel yi nga xam ne ñu ngi koy diwoo na nga ko diwoo door a dugg suñu duggee itam sàppe yi dañu koo taqale léegi diggante nit ku ne ak morom ma dana am diggante bu fi dox kon nit ñi duñu taqaloo dañuy soree ni ngeen ko doon gisee rek ci image ci julli yi nga xam ne ñu ngi ko doon def lu jiitu tey su ko defee ku ñëw na nga tënku ca loola na sàppe yi taqalikoo soree te kuy ñëw itam mu wax ne na nga indaale masque bu kenn ñëw ci jumaa ji te indiwoo masque ku ñëw nag te indiwoo masque na nga xam ne yow yaa ko def waaye defoo ko ci ndigalul sëriñ bi bu boobaa nag ña nga fekk ci buntu bi suñu nee la demal wuti ko it na nga xam ne ndigal la lu ñu jote ci sëriñ bi ci kenn ku nekk war koo sàmmoonteel te bu ñu ñëwee itam ñu ba sorele sàppe yi bu ñu jullee ba noppi ba ñuy génn ñu génn par kenn loola mooy ñu bañ a tàncaloo waat ci bunt bi ndax dajaloo bañ doon bañ ci biir itam dañ koy bañaat ci bunt bi sëriñ bi nag wax ne loolu mi ngi ñaan taalu bi yëpp ñu jàppalante ceeg ñi nga xam ne ñoom la dénk liggéey boobu te itam képp koo agsi ba ci bunt bi fekk mu fees ñu wax la ne fees na nga dellu ca feneen foo xam ne fu yaatu la foo mën a jullee nga dellu bu jumaa jëpp feesee nga dellu sa kër te xam ne am nga la nga bëggoon te mooy dox nga tànk yi nga waroon a dox ngir ñëw julli si waaye ñëw nga amoo foo mën a jullee nga dellu fa nga mën a jullee te julli loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon la ca topp nag mooy ngi ñaan ñëpp ñu jàppalante ci ak ñi nga xam ne ñoom la teg liggéey bi ci seen loxo di waa daayira Muxaddamatul Xidma waaye daayira Muxaddamatul Xidma it nag ñi ngi ñaan mboolem jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu ànd ak ñoom ci ndigal lii nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci jumaa ji mag ji ñoom itam ñu wëyal ko ci barab yooyu ñu nekk ndax ndigal li yaakaar naa ne ba mu koy joxe joxu ko rek ngir jenn jumaa waaye daf koo joxe ngir jumaa yëpp tënku ci waxtu yi juróom yi itam nii ñuy sàmmonte ak ajjuma ji ñu di ko sàmmonte ak moom kon ndigal li daal kuy dugg ci jumaa ji la ci jublu waaye jubluwu ci ajjuma ak lu dul ajjuma kuy julli si julli juróom loolu mooy ndigal li kuy julli si ajjuma loolu mooy ndigal li kuy siyaare si itam ci barab yi loolu mooy ndigal li kon daal képp ku ñëw ci jumaa ji na nga jiital raxasu diwoo alkosel boobu ñu wax te booy ñëw na fekk nga takk masque jataay yi itam nañ koy soreele bu ñuy génn itam nañ génn kenn te bañ a raj-rajloo te jàppalante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ba buñ nee la fees na wala ñu ne la taxawal néggandiku tuuti nga néggandiku tuuti képp koo xam ne yàlla dogal na yoroo kaala itam te yor masque itam nga defe ko ni nga xam ne rek noonu lañ ko santaane ci masque yi kaala gu set mën naa wutu masque kon nag dafa mel ne lay mënta am na ñëpp rek jéem a sàmmonteeg li nga xam ne moom la sëriñ bi diggee li sëriñ Basiru wax léegi rek mooy li nga xam ne mooy dëgg ginnaaw sëriñ bi dañ koo jox suñu bopp dañ ko war a bàyyeeg suñu bopp fu mu ñu jaar loo rek ñu jaar fa nun nag ni ko sëriñ yaa fi waxee léegi rek fas nañu yéene lii mu ñu digal danañ ci taxawaay bañ ci war a taxaw yépp
luñ mën danañ ko ci def luñ mënut it danañ ko ci jéem ngir sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Bousso jërëjëf sëriñ Afiya Bousso waaye jërëjëf Cheikh Mouhamadul Basir mbokk yi kàddu yaa ngi noonu sëriñ Touba ñoo ko jox sunu bopp waaye tënkuwun ko ci ak julli wala dem tool wala mu yónniñ ci marché ba sëriñ bi su mamti saalu amrihi hay su warat mooy baatub ndigal fu la ko sëñ bi joxe rek nga war a defi kon nag sëriñ bi nee nañu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dem ci jumaa yi moo xam jumaa jum mën a doon muy jumaa ji Touba yi ak yeneen jàkka yi ak yeneen jumaa yi donte nekkoo Touba sax donte jàkka ja nga nekkut ci réew mi te dégg nga ndigalul sëñ Muntaxa da nga ko war a jëfe ndax ndigal kat dañu wax ne bu ëppee du ubbi waaye it bu manqué du ubbi kon képp kuy ñëw ci jumaa ji na nga yoraale ab masque bu dee kilifa gu mënta yor ab masque te am kaala gu set moog masque bi ñoo yem mu kaalawu ak kaalawu booy dugg ci jumaa ji na nga raxasu soo àggee na nga laal sel sàppe yi diggante sàppe su ne ak morom ba nit xaj na fa loolu wax nañ palaasum nit kooku nañ ko dindi ñu soree lu mat mètre bu jumaa ji feesee ëtt bi fees kenn ku ci nekk xam ne nag am nga yoolu julli ji ndax amoon nga yéene ba dañoo ci jumaa ji nga delluwaat ci jeneen jàkka ju la war a gën a jege wala sa kër nga mën faa jullee ndigal loolu daal moo bàyyi ko ci sëñ Muntaxa jaar ci Cheikh Mamadou Basir ñëw ci xidmatu daayira Muxaddamatul Xidma àgg ci mboolem taalibe yëpp ñoo ngi santaat baax di gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. هذا الذين حافظوا على